salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu Cheikh Mohamed Diop ñu ngi lay nuyu baax di la gërëm ci li nga recevoir fii sa kër ngir waxtaan ak internetu inforéwmi.com ñu bàyyi la nga nuyoo. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam ajmain. wala xawla wala quwata illa billahi ala aliyul azim. ñu ngi leen ñuy delloo nuyoo yéen waa Inforéwmi di leen tatagal di ñaan yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir bi ximati mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mohamed tey boo demoon hôpital ne damaa bëgg a faju li ñuy docteur yi njëkk a def mooy consulter la defal la consultation diagnostic la ni la nangam moo la dal ndax loolu am na ci wàllum cëriñ gi nga xam ne yéen a ngi koy def. waaw wax nga dëgg parce que boo demee hôpital boo demee ci docteur balaa la njëkk a jox benn médicament dana la consulter ba xam ban feebar nga am mu jox la médicament boo xam ne mooy saafara feebar boobu. ci buntu sëriñ nag ak buntu ñaan yàlla ab sëriñ mënta ñàkk bañ a xam listixaar parce que nit mën na ñëw rek na la samay buntu dafa tëju nga yëkkati li nga xam ne dafay tijji ay buntu jox ko te bu ko jëfandikoo du gis dara li tax mooy xooloo lan moo tëj ay buntam ak lan moo tax bu yëngatoo du mën a am moo tax ab sëriñ warta mën a ñàkk xam listixaar mën naa wax ne ponk la ci ponk yi nga xam ne mooy ponk ñaan yàlla waaye ci ban listixaar mooy listixaar ba nga xam ne sunna da koo daganal te lislaam daganal ko waaye bépp listixaar boo xam ne sunna dagal na ko lislaam daganal ko ñun duñ jëfandikoo listixaar boobu bu lislaam daganal te sunna daganal ko daal boobu la ñuy jëfandikoo. ban listixaar la lislaam daganal. waaw bu listixaar daganal xam nga listixaar mooy seet rek ci olof baati arab la mooy listixaar mooy bi nga xam ne da ngay tëdd fanaanoo boobu lislaam daganal na ko ak bi nga xam ne mooy ramli bi nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci yonentu yàlla Idris alayhi salaam yi nga xam ne lislaam daf koo dàq te daganal ko mooy pettaaw ak yoote ak njabar ak yeneen yu demee noonu booy dem da nga gis ci benn xadis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadis bi ne man ata kaaxinan faqad sadaqa bi ma yaquul faqad kafara bi ma nuzila ala muhammad képp koo xam ne dikkee nga ñi nga xam ne dañuy def pettaaw wala yoote wala yeneen yi nga xam ne dafay demee noonu ñi wax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lan la wax gëm nga ko moo xam gëmoo nga ko moo xam gëm nga ko moo xam gëmoo ko lépp loo xam ne yàlla wàcce woon na ko ci man yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam weddi nga lool ñun nag ay jullit leen ginnaaw bu ñu yàlla defee jullit ñu bokk ci ummatu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag duñ def lenn loo xam ne dañuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu def dafay doon lu lislaam daganal sunna gërëmal ko ci loolu la ñu def waaye nga mën caa déggee ne yeneen listixaar yi def na mooy pettaaw ak yeneen yooyu lislaam daf koo dàq te daf koo daganalut te lu lislaam gërëmul nag ab jullit waru koo def. est-ce que listixaar bi ngay def doon na maanaam lu wér loo xamante ni lépp loo ci wax ginnaaw bu dogalu bi yàlla bi àndee des na si teg bët. waaw parce que lu wér la lu jàng ba xam ko la te danay wax ne xam-xam jàng rek moo koy maye. parce que da ngay dégg nit na lii dama ko doonoo ci sama maam wala dama ko doonoo ci sama baay te loolu xam-xam dara du ko may lu du jàng parce que ñun ñëpp d'accord ne ñee ki nga xam ne xamut lu dul opéré bu génnee àdduna doo dem mukk ci doom ja mu lay opéré parce que jàng ko boo fa demee daf lay rey léegi nag ñun listixaar bi dañ koo jàng te lépp lu la ci wax tamit du dañ parce que lu ñu jàng la te maîtriser ko te xam ko doonu wun ko ginnaaw ndono gi yëpp baax na lool waaye nag ñi jëfandikoo li nga xam ne mooy jàng te xam-xam jàng rek koy maye listixaar bi jàng neen ko ba man ko ba lépp lu la ci wax daal dara du ci dañ incha allah bu soobee yàlla. d'accord gars yi ci pettaawkat yi lañ gën a aay ndax da nga dégg rajo yi sax da ngay woote rek ñu daal di yëngal pettaaw yi ne la sa soxla nangam ak nangam ak nangam la est-ce que listixaar bi ngi def gaawee na noonu. waaw xam nga mbiri pettaaw dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak mbiri saytaane te lépp loo xam ne dafa ànd ak mbiri saytaane rek doomu aadama yi dañ koy jublu boo demee ba ci mbiri caaxaan yi xam ne nit ñi dañ koy oote sax da nga gis ne nit ñi dañ fay bëri waaye li nga xam ne dafa ànd ak diine ànd ak farata boo ko ootee doo ci gis kenn waaye nag yow na nga doyloo yàlla moo xam nit ñi ñëw ne nit ñi ñëwul waaye yow na nga xam ne la nga nekk mooy lu baax
te mooy li nga xam ne moom la lislaam daganal moom la sunna gërëm ba tax ne yooyu boo koy def nit ñi dañ lay dikkal bu baax waaye nag mbiri listixaar gi boo ci nekkee te gëm ko te xam ne lii mooy li nga xam ne moom la ma sama diine sant te mooy li sama diine gërëm nga doyloo ko te nekk ci loolu rek bu boobaa da nga bokk ci jaam yi nga xam ne danañ bokk ci jaam yi nga xam ne yàlla gërëm na leen daal. est-ce que léeg-léeg dina la dikkal nit jeeg ba yàgg woo la ne la samay mbir daal dafa taxaw dafa doxatul maam dama mel ni ku tëju est-ce que bari na looy déggloo si jamono ji ñu toll. waaw bëri na lool parce que ñu bëri ñooy jëflanteeg boo ñëwee dama daan liggéey ba ci yàgg sama liggéey taxaw dama daan def li ba ci yàgg mënatuma am doomu aadama nag bu mbir gaaree ci boppam rek war naa xam ne am na lu juux ci yaramam te bokk ci ñett benn rab dana koy def rab boo xam ne bu soxor la yàqal la ñaareel bi cet ak làmmiñ bu bëri ci sa yaram dana def yàqal la ñeenteel bi njaalo bu bëri mooy yàlla bu bëri dana tëj wërsëgu doomu aadama parce que ci benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne njaalo dana wàññi ñetti critères yi képp koo gis mi njaalo day wàññi xëyba boo ko déggee bu la ko arab wax mooy bu la nit gisoon war laa wekk dootu la wekk te nit bu la wekkatul rek du la jox cër te du la jox ñaareel bi dafay gàttal fan njaalo bu bëri ñetteel bi dafay wàññi wërsëg kon nag nga mën a déggee ci ay jafe-jafe njaalo dana koy def wala rab bu soxal wala cet ak làmmiñ bu la topp lu yàgg te jugoo ci bàyyiwoo ci attention bu demee ba dajaloo ci sa yaram rek dana la indil jafe-jafe ba nga xam ne lépp loo dugg doo ci mën a am dara waaye loolu nag képp ku manti dal balaa ñi caa jël lenn loo xam ne da koy dindi dañ koy xool ba xam ci ban poson la ak ci ban gàllankoor la ñu doog laa wax la ciy jumtukaay ñi def ko te buñ ci defee rek gëm naa ne sama borom danañ ci defal tawféex ci kàttanam ak ci suturam incha allah bu soobee yàlla. ki nga xam ne yàlla dafa dogal moom yooyu ngay wax ni yëpp maanaam du rab du njaaloo ma ngay jaamu yàlla lim man ma ngay liggéey lim man waaye yàlla dogal mu tëju rek kooku ndax ubbi ko dina yomb. waaw ba tey def mën na ko am wala nga nekk ci barab boo xam ne place boo xam ne ka fa nekkoon dañ koo yàq ba mu jugee ci barab ba yow nga ñëw ci barab ba rek dugg te defoo ci dara te fekk na barab ba dañ ko yàq fekk na yow am nga wërsëg waaye barab ba nekk moom lañ yàq moo tax loo fa dugal doo fa mën a génnee dara. te loolu nag nit ñi dañ ciy dem te duñ ci bàyyi xel parce que da nga liggéey ba dem jël benn place te fekk na ka nekkoon ci place bi dañ koy yàq yow nag boo ñëwee ci place bi te defoo ci dara rek boo fa nekkee boo fa doon jaay li nga xam ne àdduna yëpp buñ xëyee dañ koy jublu di ko soxla buñ xëyee tamit ñëpp dañ lay wan ginnaaw ba nga xam ne duñ soxlaa foofu dara parce que dañ koy yàq yooyu nag bu amee nit ki mënu koo xam lu dul dafa dem ci nitu yàlla boo xam ne yàlla am na cër ci yàlla ba nga xam ne bu gëstoo mbir mi dana xam ne lii moo ko waral boobaa incha allah danañ ko teg ci yoon boo xam ne bu fa jaaree rek la mu bëgg dana ko am te du ci am benn coono incha allah bu soobee yàlla. léeg-léeg gis koo xam ne day yàlla da koy dogal mu am xéewal di liggéey di am alal mais xëy rek daanu ay mbiram dootul doxati. waaw loolu danay am ci doomu aadama yi te bëri na. mën ne laa yàq ci alal da ngay gis ne am na gàllaaj yoo xam ne dañ koy def ci alal boo ko xasee ba téye rek lépp loo am dafay wàññeeku di dem da ngay gis nit nekk ak nit ci bikit di jaay bu xasee ba dugg ci sa comptoir rek dara dootoo ko amati da ngay daanu di daanu ba dootoo am dara danay am ci nit koo xam ne dafa nekk ci bureau wala nit koo xam ne dafa nekk ci usine wala nit koo xam ne dafa nekk ci feneen nekk fa supérieur am fa liggéey bu kawe nga xëy ñu koy wàccee di ko wàccee ba fa gën a suufee ci société ba mu nekk foofu mu nekk foofu loolu nag dañ leen koy yàq ci xaalis mën nañ la koo yàqee ci foo xam ne dañ koy def nga jéggi ko mën nañ ko def foo xam ne dañ koy def nga jéggi ko bis boo ko jéggee rek jéggi googu nga jéggi ko noonu ngay delloo ginnaaw ci sa wàllu wërsëg ci wàllu alal ba nga xam ne da ngay dem ba jeexal tàkk léegi nag da ngay jàpp ne lii ndogalu yàlla la yàlla nag lépp lu mu dogal loxoy doomu aadama mu ngi ci moo tax toujours damay wax ne doom li araab yi di wax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj comme ni koy olof di waxee fagaru moo gën faju moo tax doomu aadama bu nekk la sama maam daan wax rek àdduna boo ci nekkee te bëgg a mucc mbedd moo romb ñi ne ëw diw te diw moom du ëw du takk bu yàggee daneen la ëw takk la jébbal la ëwkat bu mag muy yàlla moo tax doomu aadama bu nekkee ci àdduna force na fagaru ci boppam parce que doomu aadama mënta bañ a ñàkk kaaraange parce que boo tabaxee sa kër yow kër ga da nga ko utal buntu kër ga da nga ko utal caabi sa néeg da nga ko utal lal utal ko armoire donte néeg bi yaa ko moom waaye armoire ba da nga ko utal caabi pour mu mën a am sécurité parce que ay yëre nga fay dugal wala ay sa bijoux wala say or pour mu am sécurité yow mi nga xam ne nag yaa tabax loolu yëpp boo defu ci sa bopp dara da nga dem ba bijoux yi ak yëre yooyu doo ko tal pour sol ko kon nag force nga mën a ñàkk sa bopp ba nga xam ne
bul def kenn lu bon waaye na nga ñàkk sa bopp ba nga xam ne ku dal ci yow yàqu wala ku jëmee yéene bu bon ci yow mu dellu ci moom. ñàkk googu noonu est-ce que ba tey mi ngi am wàllum protection est-ce que ba tey li woon ba léegi ndax wonniwul ndax léegi daanaka day gis ko xam ne day comme ni ma ko waxee day xëy rek yàqule kii xëy yenu ay dàllam di xëy na laal loo xam ne sax doon pour moom waaye ñàkk protection tax mu dal ci kaw. waa ñàkk protection dana tax nga gis ku xëy yenu ay dàllam wala ku xëy def yaramu neen te fekk na dañ koo jekku ci gàllaaj te bàyyiwul xel ci boppam pour dara protection nag danay am parce que xam-xam fam daan am ba léegi boo fa demee da nga fekk ñoo xam ne àdduna du leen fëkk te jikko jamono du soppi seen jikko ca lan nekkoon gëm ko moo xam kenn uyu leen ci kenn bañ leen caa ñàkk uyu waaye na dañoo xam ne lii ñu nekk mooy dëgg nekk ci sax sa am na protection yoo xam ne buñ la ko defalee lépp loo xam ne am na yoo xam ne dañ koy liggéey ci xeetu guy goo xam ne nit daf caa daanu dee ci ñeenti xible yépp dañ koy xas boole kook dëju sump boo xam ne dafa sax ci kaw ay armel boole kook juróom-ñaari xeetu safara juróom-ñaari xalu safara ak benn sunguf boo xam ne moom lay ànd ak loolu boo ko sangoo dinaay wax ne képp koo xam ne dafa jug jéegu tànkam pour na laa def lu bon du mën ci yow dara parce que nag yàlla moo bind ay doomu aadama te yàlla moo wax ne man maa def doomu aadama mi sama xalifa ci kaw suuf kon nag yàlla ginnaaw bu mu bindee doomu aadama def ko mi xalifam ci kaw suuf xamal ne bépp doomu aadama boo gis rek war naa yenu responsabilité te responsabilité mu yenu ko mën a ànd ak tawfiix ak jàmm ak sutura mënu koo am lu dul ci wér-gi-yaram wér-gi-yaram nag noo koy amee yàlla dana la ko jox waaye ñaareel bi tamit di nga ñàkk sa bopp ba nga xam ne lépp lu waay def ci yow dafay dellu ci moom boo ko defee rek di nga am tawfiix te da nga mën a liggéey da nga mën a dund da nga mën a nekk ci jàmm te da nga mën a nekk ci salaam. léegi xëy na ki nga xam ne moom yàlla dogal na sàggane na boppam bañ atteindre ko mystiquement kooku ndax c'est trop tard. waaw am na parce que noo koy gisee ci médecine parce que am na feebar boo xam ne bu nekkee ci yow nga koy négliger am na foo xam ne bu fa demee ba tollu fa rek calmant rek li ci médecine man jox la garab yoo xam ne dafay calmer douleur bi ba nga xam ne bu waroon a métti ci benn degré bi tamit dootul métti danay toll ci nit tamit ñi yàq ko ci wàlli baatin ba nga xam ne dem na ba tollu fenn fa pour nga defaraat ko ba mu nekk ci normal dana xaw a diire waaye nag amul lenn lu nit mënta defar waaye tamit bu la caméra yi wër ba nga wax lu neex nit ñi na kun yàq mën ngaa ñëw rek nga def ko ci facile déedéet ñaan yàlla du noonu. am na fooy toll force da nga jël temps ngir nga mën a nekkaat ci santé ba nga nekkoon parce que nag nit bu la caméra yi wër rek nga bëgg lu neex nit ñi ak nit ñi dikkal ma ba mu tax nga wax loo xam ne daal dalay leer na lii boo ko waxee tamit ña lay déglu ay boroomi xel leen parce que am na foo xam ne buñ la fa yàqee bu fa àggee rek force dana jël temps boo jëlee temps boobu nag nga nekk ci di dimbalanteeg ca kan koy dimbalee ci nit yàlla boobu yàlla mën naa def moom lam am te mu wér te xam ne lii mën na la caa dimbale mën na caa nekk ak yow ba nga rétablir ba delluwaat ci sa santé ba nga xam ne da nga nekk ci jàmm incha allah bu soobee yàlla. Cheikh Mohamed suñu mbokku Modou yi dañoo am léegi ñaari problème bu njëkk dañoo amoon problème mu am ay këyit léegi nag problème mu am ay këyit ak am lu ñu am maanaam am as tuut suñu mën a envoyé fii mooy seen problème ñaar yooyu noonu ndax da nga ciy dox. waaw xam nga doomu aadama bu nekk fépp fu mu mën di nekk ci àdduna lu mu bëgg rek mooy bu fa nekkee na nekk ci sécurité nekk ci jàmm boo génnee ci sa réew nag dem ci beneen réew ginnaaw wërsëg booy am pour mën caa dundale ña la yaakaar ginnaaw ñaareel bii tegu sa yitte mooy nga mën a am këyit ba nga xam ne da nga mën a dund ci réew moom te kenn du la sonal këyit nag dinaay wax ne ñun dañ ciy liggéey te luñ ci liggéey mooy journal bi nga xam ne moo gën a siiw ca dëkk boobu ngay dund ak juróom-ñaari xobu garab yu uute yi nga xam ne mu ngi ci dëkk boobu ngay dund loolu boo ko amee am na loo xam ne moom lañ lay jox nga boole ko moom nga sangoo ko doo dund ci réew moom mukk ci at man ko sangoo te yàlla joxu la këyit képp kuñ ko mos a defal yàlla may na la ndam ñaareel bi tamit li nga wax mooy wàlli wërsëg danay wax ne doomu aadama taxaw benn place amul benn nga dem ci kanam wala nga dellu ci ginnaaw te képp koo gis ci àdduna mi yëngatu ñaar rek la soxla mooy wërsëg boo xam ne dana ko am
pour mën a dundal njabootam parce que nag góor balaa doon góor dëgg foog mu góor ci dara te fañ nekk tamit dafay nekk réew moo xam ne réewu rëj-rëjloo ginnaaw rëj-rëjlooñ yitte am na solo waaye yitte doomu aadama fam yem fa la ñàndalee suuf fekk mi ngi nekk suuf du sut moroomu suufa mukk waaye bu sutante rek dañ koo jar léegi am na si ñoo xam ne xëy na am nañu këyit ña ngay fayoo ko weer waaye ñoom ak seen patron jubóowuñ te bëgg nañ maanaam ndax boole di nga koy def. waaw boole xam nga boole boo ko waxee dafa yaatu toujours comme nit ñi bu ñu wax nopp dañ koy jëmale ci wàlli jigéen diggante jigéen ak góor rek ci loolu la ko gën a xam mi bunt bu yaatu comme yow mën nga nekk ak sa patron te jubluwu la nga def loo xam ne dafay rattaxal sa diggante yow ak moom ba nga xam ne dana la jublu ba nga xam ne li nga bëgg ci moom danga ko mën a am te doo sonn wala nga nekk ak nit ci kër te bëggu la nga fexe loo xam ne danga koy def ba mu bëgg la ngeen nekk ci jàmm dañ koy def li nga xam ne fekkee da nga nekk ci société am ñu la fay xeex ba patron bi dem ba bëggu la am na loo xam ne bu ñu la ko defalee nga boole ko suufu société ba nga xam ne fa nga nekk mbooleem koo xam ne dana nekk ci société bi du doon sa noon mukk te dana la bëgg te dana la sopp te doomu aadama nag du jox kum sopp mukk képp ku muy jox rek dafa fekk ku dalaa sopp waaye du jox kum sopp mukk booy may sax ki nga sopp ngay may waaye ku nekk sa noonu doo ko may mukk. njaboot bu féewaloo des fois ngis famille yoo xam ne taw bi day aw gauche jigéen ñi aw droite caat bi aw gauche njaboot gu féewaloo ndax ñaan mën na ci dara. waaw njaboot gu féewaloo am na ci loo xam ne dañ koy liggéey bu ñu koy liggéey res nga koy toggee saafara bi ngay jël toggee ko res moo xam resu nag moo xam resu xar waaye res nga koy toggee boo ko toggee nga fexe njaboot gi yëpp ñu lekk ci bis bu ñu lekkee res boobu ñoom ñëpp daneen juboo ci jàmm parce que res dafa am solo ci doomu aadama yonent bi ba muy tagg Fatima sax daf na sama dogiti res la parce que mooy wax cër bu res am ci doomu aadama boo ko toggee rek mbooleem fekkee kër gi dafa amoon féewale ba mënutuñ juboo buñ ko xasee ba lekk ko rek ñoom ñëpp yàlla dana def jàmm ci kër ga te dana juboo te féewaloo dootu fa am mukk ba ilaa yawmi diin parce que nag ginnaaw loolu timit la nga cay am ci yoolu yàlla xamoo nu mu toll parce que njaboot gu féewaloo nga def loo xam ne daf leen ñu jubale la waxuma lu ñu lay fay rek bu ñu la fayu dara sax def ko ngir juboo nga am ci yoolu yàlla rek war naa tax nga def ko antu ñu la ciy fay. sama Diop ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la gërëm xëy na li ñu ko bëggoon jeexale rek mooy ci wàllum sëy jamono ji daanaka góor ñi problème bu rëy lañ nekk maanaam genn wàll gépp ñu jégal ma ci waxin wi dañoo am problème ngóora dañoo tële lu waral lool. waaw dinaay wax ne jigéen ñaar la gën a bëgg ci àdduna benn bi bu ko ñàkkee mën na koo muñal góor beneen bi bu ko ñàkkee mën koo muñal benn góor bu njëkk mooy alal jigéen bëgg na ko lool waaye boo ko ñàkkee mën na la koo muñal waaye kàttan nag jigéen mënu koo muñal benn góor boo ko ñàkkee kàttan nag néew kàttan bëri na yu koy joxe benn sëy bu bëri dafay joxe néew kàttan rapport bu bëri dafay joxe néew kàttan te am na doomu aadama yoo xam ne dañoo gëm ne sëy moom waxtu bu nekk dangaa war a sëy parce que lu ñu ñam la teen boo xam ne heure boo ñëwee doo fekk mu ŋàcc boo ci naan war ngaa xam noo ci naanee sëy bu bëri dana def néew kàttan wala nit koo xam ne dafay focc awram lu bëri dana def néew kàttan wala yenn xeeti produit yi nga xam ne xew na bees nit ñi di koy lekk yenn effet yi dana koy def ba nga xam ne sa kàttan dana wàññeeku waaye nag képp kum ci manti dal boo xam ne nit judduwaale wu ko parce que nag lu nit judduwaale moom kooku mënuñ ci dara waaye loo xam ne fekkee daf laa dab moo xam booy gaaw a àgg sa jabar da ngay gaaw a wàcc wala bu jugee ba daanu balaa muy jugaat dafay xaw a jafe wala balaa ngay àgg ci sax yow nga pare ci incha allah boo ñëwee am na ci traitement boo xam ne 49 jours lañ koy def buñ ko defee yàlla dana la delloowaat sa kattan parce que awra sidit la rek sidit la dafay dee mën neen am yoo xam ne buñ la ko defee mu dundaat te bu dundaatee rek la nga bëgg yàlla mën na laa ko may bu mu ci mën doo daal boo ñëwee dañ koy traité ci 49 jours te buñ ko traité rek da nga jotaat sa kattan te da nga mel na nga meloon incha allah bu soobee yàlla.
léegi nga xam ne moom xëy na maanaam doon mag am na 60 ans 65 ans xëy na doon mag moo tax mu néew kàttan kooku ndax sa traitement boobu noonu mën na ko delloo si waat. waaw xam nga mag nag xam nga doomu aadama toujours dinaay wax ne comme li ma la wax léegi rek caméra yi buñ la war nga tax li bëgg a neex nit ñi nga wax ko parce que booy dool mag rek sa kàttan dafay wàññeeku. la nga mënoon ba ngay ndaw boo demee ba doon mag dootoo ko mën lu lay jox nag mën na la may force waaye nag force ba nga xam ne da nga koy am ba nga doonee ndaw du mën a nekk. waaye dana la mën a puus nga mën a dem. waaye nag force ba nga xam ne ba nga doonee ndaw da nga ko daan man dootoo ko man parce que mag rek feebar la. mag rek feebar la. léegi ñi nga xam ne dañoo am problème mu am doom vraiment léegi daanaka sëy yu bëree bëri tas nañ léegi gis ko sëy 1 an 2 ans 3 ans njëkk yi duñ la ci bàyyi goro yi duñ la ci bàyyi finalement nag muy jël say bagage dem man gis naa ci ay cas yu bëree bëri loolu ndax pexe am na ci. waa xam nga lu métti la xam nga sëy sax doom du ci contrat. waaye comme nu koy France di wax bonheur la ci. du ci contrat waaye bonheur la ci. parce que doom dafa am solo ci nit. Sénégal moom sëy moom doom lañ ko jàppee. waaw moo tax ma ne la du ci contrat waaye doom daf caa am solo parce que booy sëy sax te amoo doom ci kër gi da ngay gis sa njëkk yu jigéen yi di la commencé tapas moom ba mu fi ñëwee ba léegi mënu ñaa indil dara. goro yu commencé wax fee nañ dem takki beneen jabar nañ dem a nàngat te yooyu tamit mën naa dem ba def la problème yi bopp. waaye nag képp koo xam ne da nga sëy te am doom am na ci loo xam ne dañ koy liggéey buñ ko liggéey dañ koy boole ak doomu soota aljana bii da nga koy dëkkee di ko naan bii da nga koy dëkkee di ko sangoo la yàlla maye woon su ko dindiwut bu soobee yàlla dana la may bant. parce que ku jigéen ki wala ku góor. waaw parce que fekkee ñoom ñaar la. parce que xam nga da nga gis koo xam ne benn jabar la am. kooku booy def ñoom ñaar ñëpp ngay defal. booy defal ñoom ñaar ñëpp ngay defal. parce que feebar bi mën na nekk ci ku góor gi feebar bi mën na nekk ku ci jigéen gi. kon nag lépp lu ku jigéen ko war a jëfandikoo góor gi daf ko war a jëfandikoo parce que mooy tax fekkee feebar bi dafa nekk ci ñoom ñaar yëpp dana dañ. fekkee ci kenn ki la nekk tamit ñoom ñaar ñoom ñuy jëfandikoo dana dem ba dañ ci kenn ki ba nga xam ne. dana dem ba dañ ci kenn ki ba nga xam ne lañ bëgg rek yàlla dana leen ko may waaye képp koo xam ne mos nañ koo liggéeyal daal. yàlla may na ci ndam te du xoo xam ne dañ ciy bàkku suñ ci bañtoon taawil sax daneen wax ne bëri na ci ay yoo xam ne am neen ko ci waaye nit du ndamoo lool waaye daal kuñ ko mos a defal daal yàlla may nañu ci ndam daal la yàlla maye woon daal bu ko dindiwut ba léegi képp koo xam ne mos nga ñaa dikkee jàngoro boobu rek yàlla defal nañu ci sutura daal bu soobee yàlla defal nañu ci sutura yàlla defal nañu ci sutura daal. Cheikh Mouhamed dañ koy jeexaleeg fan yi Sénégal li fi riir mooy dafa am ay benn étude bu génn ñu ne 4,5 millions ci ay xale yu jigéen ñoo amul jëkkër maanaam 4,5 millions célibataires moo am ñii ne bari na ñii ne néew na ñii ne jaadu na sëriñ si nag moom daanaka le réew Sénégal mën nga leen kaa laaj ndax jàpp nga ne xayma boobu lu yenu maanaa la. waaw booy génn di dugg sa oto di aw ci tali bi di romb lu ngay gis ci ay jigéen mu ëpp lu ngay gis ci ay góor ñaareel bi tamit boo génnee sa mbedd di doxantu lu ngay dajee ci ay jigéen mu ëpp lu ngay dajee ci ay góor te bari na ci ñoo xam ne gis nga doomu aadama ci jigéen bu tollee ci waxtu sëy na dem sëyi araab yi dañuy wax benn lépp bu am solo ñu ne doomu aadama jigéen dina toll foo xam ne dafay yaakaar ne moom dafa jar te fekk na jarut bu dundee ba ci kanam rek dana xam ne moom jarutoon àdduna moo ko naxoon te doo jigéen bu tollee ci 25 ans 22 ans bu gisee góor gu baax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen gisee ku baax te gërëm diineem na ngeen ko may seen doom parce que alal du sëy parce que ñaar rek lay alal di jëriñ benn nga dajale ko ba mu bari nga dee ba ko fi wala moom mu dem bàyyi la fi waaye ngorog diine boroom dafay ànd ak moom ba keroog mi sàngoo suuf ba tax ne boo ko seetloo lu yenu maanaa la 4 millions yooyu ñu wax lu yenu maanaa la parce que jigéen ñi dañu toll ci waxtu sëy ñaanal ma am ku baax ñoom ku baax mooy ku am teraanga dara gënta foor teraanga diine moo gën a foor teraanga lépp parce que diine mooy lépp.
non dañuy gis ñoo xam ne vraiment xëy na sax du teraanga ji ku si dama siy jël benn exemple ku si mel ni Kumba Gawla heure bu ñu ko laajee danaan damaa gisagul ki ma bëgg wala boog xëy na ma nit a ñëwagul si man ñaan si ma te xanaa yaakaar jàpp naa ne moom bokkul ci ñu ñaaw ñi xanaa léegi lu waral loolu maanaam nga mel ni nga war a mel ba noppi mënoo fexe ba am jëkkër. waaw ba tey moom mën na nekk ci moom mooy tàmm góor gu mu war a sëy parce que jigéen dana toll foo xam ne ci am-am ak ci dinitam ak ci image am moom mooy choisir góor goo xam ne dana sëy ak moom waaye du ñàkk mukk gis góor gu ko gaaral boppam. rab mën na ko def rab mën na def loolu da nga gis ne nit dafay nekk ak koo xam ne dafay bëggante ak moom bu tukkee mu namm ko lool bu ñëwee toog ak moom rek commencé xuloo bu delloo këram mu oo ko na ko lu ma doon def erreur la fekk rab mooy def loolu rab dafay manipuler sa yaram di manipuler sa xel rab loolu lay def ci doomu aadama ñi ngay gis ñu bari ñi naan la dañoo dof rab moo leen jàpp parce que ñi baal ma ci baat bi sax baatu dof bi képp koo gis xelam wàññeeku boo toogee ak moom ngeen wax correctement lu kere la lay tontu loo ko laaj tontu bu du la tontu mukk tontu waaye di